xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Infantino di njiitalu FIFA ci daje bi nga xam ne tey moom la waa FIFA di daan amal ñoom ak waa CAF ngir daal di jël ay sanctions daal di koy teg ci ndodd équipe nationale bu Sénégal ak équipe nationale bu Maroc. waa FIFA ci ndigalu kii di Infantino daal di nañu biral ndogal luñ jël daal di koy jëmale ci li ni mel buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne moom la waa FIFA daal di fësal ñoom ne jëluñ benn daan daal di koy teg ci ndodd équipe nationale bu Sénégal waaye itamit jëluñ benn daan daal di koy teg ci ndodd équipe nationale bu Maroc. ñoom ne raxas nañ seen loxo ba mu set wecc jëmale ko ci finalu Coupe d'Afrique bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante équipe nationale bu Sénégal ak équipe nationale bu Maroc. waa FIFA ñoom ne ndogal gi nga xam ne moom lañ war a daal di jël ngir daal di daan équipe nationale bu Sénégal wala équipe nationale bu Maroc ñoom ne bàyyee nañ ko waa CAF. donc li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne ndogal li nga xam ne moom la waa CAF di jël ngir daal di daan équipe nationale bu Sénégal wala équipe nationale bu Maroc ci continent bi rek lay daal di yem maanaam compétition yi nga xam ne moom la ñuy daal di amal Afrique rek si la daan yooyee di concerné waaye nag ci compétition internationale yi nga xam ne réewu Sénégal dina ci daal di bokk ak réewu Maroc daal dina ciy bokk buñ leen daanee daan yooyee du concerné compétition yooyee maanaam lu réewu Sénégal ak réewu Maroc bokk ci coupe du monde buñ na ma amal buñ ci daanee réewu Sénégal wala ñu daal di ciy daan réewu Maroc daan yooyee du concerné coupe du monde bi. donc bépp daan buñ mën a daal di jël jëmale ko ci final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc loolee ci compétition continentale yi rek lay daal di yem waaye du concerné compétition internationale yu ñaari réew yooyee daal di bokk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.